bokk yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttalante ak suñu bokk jullit yépp ñu ngi nii ci weeru baraxlu weeru baraxlu nag nim mel ak weeru koor wi ñu ngi mel ne alxamis ak aljumaa bu alxamis ne 10 rek moo fa sës yàlla na nu yàlla dimbali ba nu àgg ci weeru koor wa ci jàmm te man koo jooxe ñu mu ko santaane ci ak tal ak man te luñ ca def mu nangu ko baraxlu nag digganteem ak weeru koor junj nañu ko léegi nit ñu baax ña ba ci suñu jamono ña leen di roy ñépp saa bu weeru baraxlu teroo dañuy gën a yokk seenum njàng alquran ak seenu góorgóorlu ngir lan waajale ko koor bi xew wu nekk ak waajtaayam bokk yi weeru koor waajtaayam du lañ cay lekk ka naan daal wala kenn ku nekk di defaraat fa muy war a wooree ci woor bokk yi ci nit ki mi ngi mel ne moo ay gëtam ak yoxoom ak waaraamam fu mu ne mën na faa woor yàlla bi ñu koy santaane daf ne chahru ramadan alladi ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam farataal nañ ci yéen woor weeru koor bu mu leen jaaxal ndax am na ñu ko suñu borom jëkkoon a sant laata ngeen di ñëw bu ca kenn salik ay bis yu am fu mu tàmbalee la am fu muy yem ayyaaman maadudaat li tax moo cër yooyu ma tudd ñoo niroo ci nit ki suñu borom moo ko leeral fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar nit ki day wér wala mu wéradi wéradi ci jëmm nit ki lay nekk tukki ak bañ a tukki ci jëmm nit ki lay nekk nit ki mooy dama ko dikk kon fu mu nit nekk mën na faa woore ku mu fekk muy tukki nee na su fekkee tukki ba daa nar a ànd ak coono te ni tukki bu ñor xomm na dog bu ñëwee fay ñi muy lebe li muy yóbbale li muy defee argent de poche buy dem fas yéene fay waaye dafa tudd nag mel dañ ko laaj koor gi mu farataal si ñun wan weer la ayyaamul ma'duudaat yooyu mooy yamu ne shahru ramadan weer wi nga xam ne moo topp ci baraxlu mustaray kenn saa su nañu fàttali ko diw koor a ko rey daa war ba dee musta am nañu am jom te dëgër pas-pas wéri di nañ ci weeru koor nit jox leen lekk ak naan lekkal ndax nga dund mu ne jaraluma ko ba far faatu ca koor ga rahmatullahi alayhi waaye jàmbar yi dëgg dañuy daal di kenn tegu leen ko nag ñoo ko teg seen bopp ndax waajale ko koor tukki bu ne ak waajtaayam am na tukki yooyu ku koy bëgg a tukki këyit wu ñu wax ne mooy tax tukki ba yomb dana ko wuti ngir lan waajale ko tukki ba këyit yi daf koy wut ngir mu yóbbu ko ci tukki bi yomb moo tax ñi nga xam ne ay jàmbar dëgg lañ dañuy daal di wala boog ñu fexe ba woor ci weer bii di baraxlu ay fan yu bari waajale ko koor gi tàggat ci seen bakkan daan ci seen bakkan boobu koor gi ñëwee woyof xoy yi ci ñoom yal na leen yàlla fay moo tax ku ko man su mënee woor li des ci weer yu baax na su ko mën bu ca mënee tànn ay fan woor ko royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne usamatu bnu zeydin radiallahu anhuma nee na moo laaj yonente bi li ma la gis nga di ko woor ci baraxlu bi day gisuma nga di ko woor ci wenn weer mu ne ko ah kay li tax ma di ko def maa yey ndax ñu bari dañoo sàggane baraxlu càggane ga mooy fas yéene lekk
lu bari ci baraxlu ba bu koor gi ñëwee doo ko yëg da ngay dégg ku naan béye ba ku yebu añ ndax ku añ tey jii bala ngaa añaat dañoo wari ndax añu tey jii mën naa téye nit ki ci koor gi lépp ñàkk jom dal tey teg ne mooy weer wi nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane mu ne ci diggante weer yu diis muy rajab ak ramadan amuñ ci soxla lañ ciy xalaat ba tëndatoo jaamu yàlla mooy lu ñuy dajale ba bu ma koor gi ñëwee ñu mën koo lekk naan ko mu jeex benn liñ ko sàggane bokk na ci ngir xeemeem loolu nit ñi ne leen ku jëm ci lu mel ni koor da nga ko war a waajal waaye du lekk ak naan kese waaye da nga ko war a waajal ci koor ci boppam waaye mooy weer wi nga xam ne itam ci la ñuy gaaral yàlla jëfi doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daa bëgg bu ñuy gaaral yàlla ay jëfam fekk ñu ngi ci koor kon weer la woo xam ne woor ci ay bis lu ko jar la waajale ko koor gi benn ñaare beet royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it am na ci ay jàmbaar yoo xam ne dañ koo tànn di ci génn seeni asaka di ci génn seeni asaka ndax lan ndax ñi jox asaka am luñ woore ñi jox asaka am lu ñuy woore bala ñu leen di bàyyi ñuy wër ci biir weeru koor bi fu ne ñu ne fa naam daraame wala fay waxe noonu naam daraame kon ku mënoon wëlbati asakaam di ko joxe ci weeru koor bi ndax ñi mu koy jox mën a woor woor gu wóor gu ànd ak xel mu dal ak dignité wàññiwu dara ndax mag daana wax fi Tuubaa ne weeru koor wi ñëw na yàllaa ko digle liggéey bi nag sëñ bee ko digle ku mën a boole ñaari liggéey yi na ko liggéey ku munta boole ñaari liggéey yi na bàyyi liggéey bi te woor te santaane suñu borom te kenn ku ci nekk yàlla day wéet ak moom foo xam ne kenn du ko fekke ku amul lu mu waree it bëgg ko defu lay na ñëw ma jox ko lu mu waree Aïcha nee na radiallahu anha musta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor ci weer lu ëpp li muy woor ci weeru baraxlu bi moo tax ku ci amee woon bor daaw ca koor ga te amutoon pase bu yaatu na gaaw bala ko ay daan di tege ndax kat ku ko mën a fayu ko ba weeru baraxlu bi jàll ba koor gi teruwaat ay daan dana ko daaw te léegi nag bàyyeetuñu xel daan yu dul ñuy teg la loxo yóbbu na fi barab xamuñu ne ëllëg daan yi yàlla di daane ma ngi fay tege di xaar kenn ku nekk nag ak boppam moo gën a xam boppam ku amoon bor na gaaw fay te di ko fàttali waa këram ndax li lay xamal ne góor ak jigéen duñ benn weeru koor boobu daaw la jigéen ñi wéroon ci seenu yaram nekku ca moos ñu dog bis buñ bokkee wérandoo ak góor ñi ci weeru koor ñoom dana am bis yoo xam ne duñ ko waaw yàlla leen ko teg kon ku ci dem këram na fàttali ak njabootam ku ci amoon borub daaw na ko gaaw fay balaa weer wee jeex ay daan di ko dal ndax kat ëllëg a ngi ñëw nañ doon séentoo xew yi fi jaar yépp jàll te ëllëg nag bu ñëwee lépp fa lay leera ku doon naxeek ka ko doon nax ak ña doon naxante ñépp day leer nañ ña fekk woon ak ña fekk wutoon ñépp ay xam yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir waaye ku ci ameloon mbokkum jullitam wala dëkkandoom lu ko wóor ne def na ko ko it na dem ba ca moom mu ne ko jàpp loxo baal ma àq ci nangam bañ ca rus bañ ca rëy bala mu ko toppanteeg moom foo xam ne dana ko fay te du am lu mu ko fayee lu dul ay jëfe yu baax la ñu fab di ko jox kon koor ku cee jëm am na wàccaay benn mooy woor ñaareel biir fexe boo ciy dugg ba ñu yoral kenn dara santaat yàlla nag ci fekk gi ñu fekkaloo ren jii ba nëgë ni si ñu di ko waxtaane ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamaloon na ko ci alquran ne fexe muñ la fexeel nga mucc ca bul yëkkati mbagg boo ko xamee ak boo ko xamut baax suñu borom ngee walawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum an yudilluuk wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yadurruunaka min shay
kon bu ñu ko fekkee ren nañ xam ne du suñu njàmbaar ña ko fekkee woon daaw te fekkewuñ ko ren nañ xam ne seen ak yaafus yóbbuwu leen te lañ leen yóbbu duñu fi bàyyi kon nañ fexe ba waajal ko te nañ ko war a waajale ci daasaat suñ pas-pas xam ne seytaane ci laxasu rek waaye yendoo woor du rey kenn te nag am na ci lool fekk ndaw lañ koy tàmme da nga ci gis kër goo xam ne gi gone yi dañuy lànk rek duñ dekk duñ añ dañuy woor amul ñu dem ba sonn ay gone yu ndaw loolu nag bokk yi war naa daw yaram gone gu ndaw dem ba tëgg san muy laq-laq ne damaa woor te woor wuru ko xaaju koo war nga ne ko dogal mu ne damay woor kooku dañ koo war a neexal tappal ko ndax kat ñi ko nangu di ko def cag ndaw lañ koy tàmmee xëy ni ngam bañ a ndékki bañ a añ bañ a njogonal bañ a naan dara loolu ci ndaw lañ koy tàmmee rikk nañ ci nam ko dal gone yu ndaw ku ci yëg ne daa woor bu ngoon jotee ba ñuy dog doonte daa sàcc naan sax biñ ko yamale ak ñi nga xam ne dañoo ndékki woon añ njogonal nañ leen di neexal di leen ci soññi bu baax doonte duñ ca xuuxli neen da nga woor waaye nañ leen ci soññee ci noonu ba kenn ku nekk bëgg bu ngoonee nañ def loolu jiw dem ñu defal la ko ci ndaw lañ koy tàmbale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon jàngal ndaw lu baax mi ngi mel ne doju ciment wu bees peq nga rëdd ci aw rëdd li fépp doju ciment waa nga ca du far waaye bëgg koo jàngal ci magam nag tàmmuloo ko lu baax rawati nag jaamu yàlla dafa métti ci bakkan seytaane ci laxas jaamu yàlla dafa métti ci bakkan nee na tam bëgg koo waxal mag nag mi ngi mel ne bind ci am ndox saa boo teggee sa loxo ñu la foo ko tegoon dootoo ko gis kon nañu nañ ñaan fekk gi ñu fekk ren ñaan gi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu duggee aljanna yàlla nañu ci yàlla boole moom la waa aljanna di ñaane bu ñu nee sarax aljanna rek alquran li ñu njëkk a wax mooy alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdulillah ci yàlla mi nga xam ne moo ñu tegtaloon yoon wañ war a jaar ba agsi fii nu agsi tey xam ne kat suñu yàlla tegtalu doon duñ mën a gindi ko ba agsi fii tey kon boog ku fekkee ren na sant yàlla dolli ci lam ko santoon te góorgóorlu ndax xamul na ngeen déwén fu mu koy fekk yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin yéen a ko doon bokk yi gannaaw bu ñu santee suñu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp ñu ngi nii ci weeru baraxlu wi weeru baraxlu nag nim mel ak weeru koor wi ñu ngi mel ne alxamis ak aljumaa bu alxamis ne 10 rek moo fa sës yàlla na nu yàlla dimbali ba nu àgg ci weeru koor wa ci jàmm te man koo jooxe ñu mu ko santaane ci ak tal ak man te luñ ca def mu nangu ko baraxlu nag digganteem ak weeru koor junj nañu ko léegi nit ñu baax ña ba ci suñu jamono ña leen di roy ñépp saa bu weeru baraxlu teroo dañuy gën a yokk seenum njàng alquran ak seenu góorgóorlu ngir lan waajale ko koor bi xew wu nekk ak waajtaayam bokk yi weeru koor waajtaayam du lañ cay lekk ka naan daal wala kenn ku nekk di defaraat fa muy war a wooree ci woor bokk yi ci nit ki mi ngi mel ne moo ay gëtam ak yoxoom ak waaraamam fu mu ne mën na faa woor yàlla bi ñu koy santaane daf ne chahru ramadan alladi ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam
farataal nañ ci yéen woor weeru koor bu mu leen jaaxal ndax am na ñu ko suñu borom jëkkoon a sant laata ngeen di ñëw bu ca kenn salik ay bis yu am fu mu tàmbalee la am fu muy yem ayyaaman maadudaat li tax moo cër yooyu ma tudd ñoo niroo ci nit ki suñu borom moo ko leeral fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar nit ki day wér wala mu wéradi wéradi ci jëmm nit ki lay nekk tukki ak bañ a tukki ci jëmm nit ki lay nekk nit ki mooy dama ko dikk kon fu mu nit nekk mën na faa woore ku mu fekk muy tukki nee na su fekkee tukki ba daa nar a ànd ak coono te ni tukki bu ñor xomm na dog bu ñëwee fay ñi muy lebe li muy yóbbale li muy defee argent de poche buy dem fas yéene fay waaye dafa tudd nag mel ni dañ ko laaj koor gi mu farataal si ñun wan weer la ayyaamul ma'duudaat yooyu mooy yamuna shahru ramadan weer wi nga xam ne moo topp ci baraxlu mustaray kenn saa su nañu fàttali ko diw koor a ko rey daa woor ba dee musta am nañu am jom te dëgër pas-pas wéri nañ ci weeru koor nit jox leen lekk ak naan lekkal ndax nga dund mu ne jaraluma ko ba far faatu ca koor ga rahmatullahi alayhi waaye jàmbar yi dëgg dañuy daal di kenn tegu leen ko nag ñoo ko teg seen bopp ndax waajale ko koor tukki bu ne ak wàccaayam am na tukki yooyu ku koy bëgg a tukki këyit wu ñu wax ne mooy tax tukki ba yomb dana ko wuti ngir lan waajale ko tukki ba këyit yi daf koy wut ngir mu yóbbu ko ci tukki ba tukki bi yomb moo tax ñi nga xam ne ay jàmbar dëgg lañ dañuy daal di wala boog ñu fexe ba woor ci weer bii di baraxlu ay fan yu bari waajale ko koor gi tàggat ci seen bakkan daan ci seen bakkan boobu koor gi ñëwee woyof xoy yi ci ñoom yal na leen yàlla fay moo tax ku ko man su ma nee woor li des ci weer yu baax na su ko mënut bu ca mënee tànn ay fan woor ko royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne usamatu bnu zeydin radiallahu anhuma nee na moo laaj yonente bi li ma la gis nga di ko woor ci baraxlu bi day gisuma nga di ko woor ci wenn weer mu ne ko kay li tax ma di ko def maa yey ndax ñu bari dañoo sàggane baraxlu càggane ga mooy fas yéene lekk lu bari ci baraxlu ba bu koor gi ñëwee doo ko yëg da ngay dégg ku naan béye ba ku yebu añ ndax ku añ tey jii bala ngaa añaat dañoo wari ndax añu tey jii mën naa téye nit ki ci koor gi lépp ñàkk jom dal cay teg ne mooy weer wi nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane mu ne ci diggante